الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamualaikum mbok yi ngeen bal ñu tuuti nañu bëssante xol yi rek bal ñu tuuti ñi ngi ñaan rek ñu dolle bëssante xol yi ndax ñu déssé sago ngeen bal ñu tuuti wala ma satti sey ci nak mi neena itam kandi yi ñuy leral moy borom xam xam yi ñuy jangal suñu diine momit ñu ngi leen di nuyu imamu ratib ak mayima yeb ci mi neena mi ngi nuyu ilmanu ratib mi ngi nuyu walé ñi top ci ilman yoyulé nuyu président de la république bi ak gouvernement am yeb yow yalla simba ngi wax ak yalla nak neena yow yalla su fekkene Soufekeni Samay Bakar to Man Abdoulaye Siss dal toñuma la toñ yow borom bi motax li am am bu fekke ma toñ ba li am tay am yalla ma ngi lay jéggulu kon ndax nga defal ni li nu bëgg di jéggulu walel sama morom jam ñep ya qayyum ya man kulla ma nga jéggal ñep yalla serigne bi dafa jaar ci loolu mu xettaliko ci te nituk yalla def ko serigne bi neena bu ci waxe ay way nak jaar ci ne yalla ma ngi jéggul jam ñep yalla nga ñu boole jéggal yalla yalla nga ñu boole jéggal yalla na nga jëfante ak ñun ci sa yermane ju yaaji legi nak serigne bi ne legi nak mbolom jakka man na yokku serigne bi ne na mbolom jakka man na bari de ba genn ci attu jakka ja waye du te lo sori sori min barba it sa julli werna waye iliman genn lay doon fam nañu cernu saidu nur radiyallahu anhu ne tay fam lañ bay saidu nur radiyallahu ta'ala anu mi teud ak mamam cheikh alhaji omar ak mamam cheikh alhaji omar fouti radiyallahu anhu jaarale suñu ciakute ci yalla ci ñoom jaarale suñu ciakute ci ñoom nak ci yalla mi nuy sakku li nuy sakku ci mom cernu muntaqa muy buntu bi ñu def na cernu muntaqa mi leen fi togal muy buntu bi mag yeen ñep señ bi neena mok nun ñep waxuma la sax affaire sharia neena waxul affaire rew mi sax waxuma haqiqa neena waxul haqiqa way su fekke ne haqiqa la way su fekke ne haqiqa la kep ko amé nasir al-haq bil haq kep kuy werd nasir al-haq bil haq boumou cheikh alhadji bani sabat neena boumou cheikh alhadji omar sabat fukoneex jot di jeme fukoneex mu ñot di jeme la fa xana talibé nit ku ñuul kay mo jafé xana kay nit ku ñuul mom doona talibé da ko yombul rek sude ci affaire sharia sude na sharia nak la kilif tefam cheikh alhadji omar mom cheikh alhadji omar fouti radiyallahu anhu mëna ñëpp neena kilif tefam lamb na ñëpp bobu martaba yonent bi jox na ko ko neena bobu martaba sallallahu alayhi wa sallam moko jox cheikh alhadji omar fouti radiyallahu anhu jaarale ko cheikh ahmed tiani jaarale ko nak ci sayyidna cheikh radiyallahu ta'ala anhu borom tariqa bi tek
mu jebbalé yobanteba cekanam rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci madinatul munawwara minay yow yalla yeug nga bu werne no ngi ni ci sa buntu bo xamne bi sa tab ge ko ubbi bun sa buntu bi nga xamne bi kuko feug do delok loxay neen ay yalla no ngi ni talal loxay torox lok wacci sunu bop rajina min ka tawata ay yalla raakar nañu tay nga jegalnu sunu ricci maynu tup ay yalla yalla la nga nu ci tegal jegalnu baanu maynu jam yalla yalla na nga ñu ci tegal sa yermande ay yalla yalla na nga na jox li nuy sakku ci yow tay ci place bi ay yalla yalla bonu bay nu ñibite ak loxoy neen yow mi nga xamne yow yaay yeeram ñi yeerame yow mi nga xamne yaay borom binde fi sekk lolé nak kenn cierno simbi neena kon nga joxe lepp lo wara joxe rek nga joxe ko mom nak yaram wi taxul musawar lol simbi ne yalla yalla nangou rek tey jam simbi ne itam baat bu neex ajul fi baat bu neex simbi ne baat bu neex ak mbolo mu xumbu place bi laju lolou tey de neena deggu rek ak selal mom la place bi laaj subhanallahu fi khawal ikhlas ay way kon yalla yalla la ngunu wursagal deggo ak selal neena yalla bu sunu yaakar tas neena wax len yen ñepp soxlu wul yuxu ca kaw nak ku nek na jabu ci lam ñam ne way yalla yalla bo tas sunu yaakar tay ay way simbi mom neena yalla ci xol bu sel yalla yalla bo tas sunu yaakar ci mine yalla jaxle nañu de xayara neena no ngi ni geulem nañu tumuranke nañu awa yalla yalla nangannu dimbulé ci li ñuy sakku ci yow ba luñu bëgg rek ñu am ko serigne bi cierno li nga santane cierno ne li nga santane won su fekkee ne dañuy julli salatul istisqa yi jullit baaw naan sëñ bi nee na moom kay amatul lu muy wax mu ngi sa gannaaw rek bu ñu jaaxle cierno ne waay bu ñu jaaxle sëñ bi waaye cierno jooy na nee na lépp ngi sa loxo mi ngi jooy sëñ bi ne waaye daf lay ñaan rek ci sa barke maam nee na mi ngi lay ñaan nga dawal sa xel ci diggante maam Seyd El Hadj Malick ak Baye Saïdou Nourou Tall ak fi nga xam ne fa la maam El Hadj Malick tegoon Baye Saïdou Nourou Tall ak fonkel ga mu ko fonkoon nee na kon tey mi ngi wàcc waayu Seyd El Hadj Malick nga wàcc waayu Baye Saïdou Nourou Tall dimbale ko rek lii mu la ñaan nga defal ko ko ndax nee na su ko defee yàlla defal nu ndimbal nee na bu neexee yàlla dana nu defal.